sa wàcce sa bopp ñu ñëwoon tey jii nii ziar si la non seulement ñëw ci xew-xew bi itamit di ñaan yàlla yokk sa sutura ak sa sat ñaan yàlla bàyyi la suñu kanam ba ca kanam a kanam ndax sa jot ak sa temps yëpp yaa ngi ko def ci lu mel nii diisaloo dara métti lu loo dara dafa tombe sax waaye dañu waroon a ñëw ba Tiwaawoon parce que noonu lañ ko daan defee di ñëw Tiwaawoon ñëw ba foofu indi say invitation at bu jot noonu lañ ko daan doxalee xëy na ren yàlla nii la ko doxalee pour boole ñu ci programme bi moo tax ñu ñëwoon tey ñu ànd ak président Amadou Diop bu daayira bi ànd ak suñu secrétaire généralu daayira bi muy Ndata Fall yàlla dogal ren muy marraine conférence bi ànd ak it sëram bi nga xamante ne nii bàyyi na yitteem ak liggéeyam yëpp muy Yacine waaw nekk ci hôpital Fann waaw ñëw fekk fi ñëw fekk fi borom kër gi ndeysaan mu dalal ñu dalal bu rafet wax dëgg yàlla sànq ba léegi dara manqué wu fii ñu ñëwoon daal saafonteeg yow ñëw indi la sa invitation wu conférence bi di ñaan yàlla may ñuy fekkee ka at yu baree bari yokk sutura gi yokk yiw gi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag ci turu daayira Muxtasibiina Hadratul Malikiya Parcelles unité 15 jërëjëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñu ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay di leen ñaanal yàlla wér ak gudd fan ndax ñaan sa dund moom am na njëriñ lool ñu koy yam waxee rek sa yëte yëpp yaa ngi ko def si lii donc ñu ngi siy sant bu baax di la sant aussi si li ñu teggil comme ni ko yem wax dina ñëw bu teewoon waaye ren nga teggul ñu coono boobu yëpp nañu xaar Dakar soo ñëwee ñu fekk si la fii ñu la siy sant bu baax a baax si li ñuy defal loolu ñun nag amuñu sa ngërëm dañ lay bàyyeek suñu borom ñu am fa yàlla na la fayal gis nañ sa taxawaay si ñun gis nañ ñu xelal gis nga ni ñu dooleel bàyyi woon ci dara yaa ngi ñuy conseillé malgré lépp yaa ngi ñuy conseillé taxaw leen def leen nii yam mi ngi may wax lépp lu ngeen jokkoo wala lu ngeen kii rek dellu si na si man wax na ma donc moom it ma koy gërëm bu baax di ko sant parce que moom mun naa ni daayira bi segsee fii tey gannaaw yàlla moom la ñaar mooy Baye Fall daayira bi moom mooy poto daayira bi mooy tant daayira bi lépp moom mooy si daw suba ba ngoon jot ñun amuñ si lu kaay leen pare na mais lépp moom moo koy taxawal ñu ko siy sant bu baax di sant tam suñu jigéen ñi nga xam ñoom lañu àndal ñoom it yàgg si daayira bi loolu yàgg si am taxawaay yàgg si wax yu rafet am si ay kàddu yu rafet seen lépp daal dañ koy def si daayira bi donc man moom daayira bi ñëpp laay sant surtout jigéen ñi li ma leen wax chaque jour rek man leen tey su doxee rek yéen la parce que yàlla moo la may pouvoir boobu jigéen yàlla moo ko teral ba nga xam lu mu dugg rek day am doole donc moo tax ñun chaque fois dama naan jigéen ñi su sottee rek yéen la ñi leen si sant bu baax jigéen ñi daayira bu baax a baax di sant borom kër gi ñu dal aussi tamit bi ñu ñëwee ba léegi ñu ñuy taral ñu leen di sant di leen jaajëfal ngeen baal ma asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mbokki sëriñ Mouhamadul Mansour nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na fa tabaarakallahu mu ngi nuyu waa daayira Muxtasibiina yëpp di ko jaarale nag ci président Hadji Amadou Diop mu jotale nag nuyoo sëriñ bi ci góor ak jigéen ak fa tabaarakallahu waa gox ba yëpp nag waaye di nuyu nag Hadji Yamsaar Jaañ mii fa tabaarakallahu ñu nuyu nag soxna yu baax yi ñu àndal nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bi ak fa tabaarakallahu sunu yaay soxna Yaasin nee na nag di am mbégte lool gisantewaat waa daayira bi ndax fa tabaarakallahu di sant yàlla ndax yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen santee rek man yàlla ma dolli leen nee na daaw fa tabaarakallahu ba ñuy tàggatoo ñaanoon nañu yàlla yàlla nañ fekkee déwén ñaan goog nag dafa mel ni sunu borom fa tabaarakallahu mu ngi koy nangu yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ak tal
nee na fa tabarakallahu na ngeen ko daan defee saa yu ngeen jàppaan bis bi da ngeen ñu déplacé wu Dakar ba Tiwaawoon ngir yëgal ko ren nag bi ngeen ko waxee mu tombee gàmmu gi mu oyofal leen ko ne leen yem leen Tëngéej rek ñu daje fa tabarakallahu nee na nag ngeen bàyyi xel ngeen déplacé wu Dakar dem ba Tiwaawoon ak ngeen déplacé wu Dakar fekk ko fii na ngeen xam ne fa tabarakallahu ñaari jotaay yëpp benn la ca moom nam ko daan defee insha allahu taala dina ko defee waat noonu. nee na nag ñu ñaan sunu borom yàlla yóbbu ñu ak jàmm ca bis ba nag. ñu ñaan yàlla nag fa tabarakallahu ñëpp ñëw waaye bu ñu ñëwee tim yéen ñi woote nag ñu fekk leen ci jàmm. nee na daaw fa tabarakallahu programme ba neexoon na bu fekkee ren dafa nar a naqari nag yàlla na mel ni daaw te nee na insha allahu taala ren dinañu ñaan sunu borom jéem a teel a ñëw. nee na fa tabarakallahu di nuyu nag waa Parcelles yëpp nag góor ak jigéen. nee na fa tabarakallahu sunu mag yi sunu yaay ak sunu baay ya fa nekk ñi magee ñu ngi leen di seet. ñi feebar tim nag ñu ngi leen ñaanal sunu borom yàlla dolli leen wér. nee na yaayu Yam Sarr di sunu yaay ñu ngi koy seet moom itam bu baax a baax a baax. boo demee nag si sunu yaay jot nga jotale ko nuyoo sëriñ bi. wax ko ne ko sëriñ bi nee nag fàttewuñ ko ci ñaan. fa tabarakallahu daayira bi yëpp daal nañu xam ne. Yam Sarr mii dañu xam ne daal Yam Sarr fa tabarakallahu xoolee wuñ ko sax bëtu taalibe waaye lañ koy xoolee mooy ñoo bokk ndey ak baay. sunu nawle la sunu mbokkum taalibe la même bu dul lii ci Parcelles ca na mu fay taxawee Tiwaawan nag bu xewlee Yam Sarr tim bu Tiwaawan xewlee tim taxawaay boobu la fay taxaw moo tax mu yóbbaale nag waa Parcelles yëpp. nee na am na at moo xam ne nag ñoom ñii jagsaaw lañ ko fekk ñu doon waajal gàmmu gi ren nag yàlla dogal ngeen fekkaat ko Tëngéej fa tabarakallahu mu nekkaat fi tey di waajal gàmmu fa tabarakallahu li mu bëgg a wax yëpp daal mooy seen bis bii daal day wane ne fa tabarakallahu yàlla booy na ko ci bisu mag ñi mu nangu. nee na fa tabarakallahu gàmmu gii nag ñu bëgg a def tey nga xam ne ca gàmmu mag ña la woon waaye la alquran wax inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun ñu jéem a jël seen tànk nag teg ko fa ka mag ña tegoon mooy dekkilaat gàmmu gi nga xam ne mag ñu baax ña ñoo ko sosoon nee na fa tabarakallahu loolu nag moom mooy sabab bi ngeen fekk ñu fii nag tey ñuy waajal gàmmu googu. nee na nag seen programme biitim nag insha allahu taala sunu yëfu bopp lañ koy def takkusaanu muhtasibiina nee na takkusaan goog daal insha allahu taala sunu yëfu bopp la te it insha allahu taala danañ ca teew ak sunuy soxna ak lépp lu ñu am ci njaboot kon nag ñu ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu ca bis ba ak jàmm te fa tabarakallahu kenn nag bañ koo wuute fa tabarakallahu mboolem lu ngeen bëgg ci bis bi ak la ngeen ca mbébét ak ña ngeen ca waxanteel lépp yal na leen yàlla may ba ngeen mën a mottali ci jàmm fa tabarakallahu xaaji Amadou sëriñ bi nee na jërëjëf
président nee na président ku matal wóllëre la ndax chaque année dana ànd ak Hadji Yam Sarr mi moom président Amadou ak len nat ci jigéenu daayira bi ñëw fa tabarakallahu daal di nag fekk sëriñ bi ba Tiwaawoon daal di indi nag carte bi nee na nag fa tabarakallahu tànk yu am solo yi yàlla ngeen ko yàgg a dox fa tabarakallahu yàlla bu leen ci tële yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla defal leen ci sutura yàlla nag defal sutura waa quartier ba yëpp ak waa daayira bi yëpp sëriñ bi nee na daal fa dëgg fa tabarakallahu kontaan nañu loolu de xaw moom mooy lan fa tabarakallahu nee na yéen li leen war def ngeen ko ñun daal ñoo ci des ñun daal ñoo ci des yéen daal li leen war def ngeen ko yal nañu yàlla may jàmm defal ñu wér ba ñu mën a matale ñu ni tamit nag sunu wàll insha allahu taala fa tabarakallahu macha allah wax dëgg yàlla mu ne ma moom sax dafa xeeb lii waaye dafa bëggoon ñëwal boppam Tiwaawoon ma ne ko nii la ko yàlla dogalee. macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf kontaan nañu bu baax teraanga lu tuuti bu ko xeeb mukk du tuuti boo tubboon suuf sax jox ñu teraanga la ci ñun waaw boo tubboon suuf jox ñu teraanga la ci ñun bul ko xeeb mukk te it macha allah kontaan nañu rëy na ci ñun xam naa ma dajji ko. teraanga la dama koy dajji teraanga bët moo tax ñu tàkk ko dama koy dajji bu laajee lu ñu war a jëfandikoo léegi la ñu jëfandikoo ko ah ñu teg ci bët waaw ah te waxtu wi sax jot na dafa mel ni sajaada la waaw dañ koy daal di faf julli ci rek te ñaanal la ci yàlla ñaanal ci itamit waa daayira bi ñu delluwaat ci jàmm ba bés ba incha allahu taala moom daal mel na ne waaw baax na jërëjëf Ndate jërëjëf bépp julli buñ ci julli ak bépp allahuma buñ ci def yàlla bu la ci kenn ëppale yàlla bu ci daayira bi tamit yàlla na ci daayira bi am yàlla bu ci kenn ëppale daayira bi waaye yàlla bu ci kenn ëppale yi tamit mbooleem waa parcelle yooyu noonu ñoo ngi kontaan bu baax lii nag dafay feddali kóllëre ci suñu diggante ak moom waaye tamit dafay gën a tax itamit gën a dëgëral kóllëre ci suñu diggante ak yow Ndate yal na yàlla fay la kontaan nañ bu baax ab jullit dara gënul rëy rawatina nga jox ko kaamil waaye tamit jox ko sa ñaada teg ci kurus tabaarakallahu mel na ni loolu yëpp mate na rawatina nag ci waxtu wi nga xam ne moom moo ko defee te ñu ngi bëgg a jël julli ci tisbaar jërëjëf Ndate